والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi teew yépp bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyoo ba gën a sell di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen ndokkeel it ci bis bi di am mbégte lool it ci teewe gi muy bis boo xam ni bis bu am solo la ci waxuma sax yoonu murid waaye ci diini islam jëpp, ndax bis la ngir fàttaliku yàlla mi nu bind, bis la bu ñuy fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bis la bu ñuy yeesalaat al Cheikh Ahmadul Xadim ci sunuy xol. bis bi dañ koo taxawal ngir lu am solo muy xasida yi al Cheikhul Xadim. xasida yi Sëriñ Tuubaa nag ci am murit jamono bu ne war nañuy seet nu ñu ko saytoo, war a seet nu ñu koy wagare, ndax mbir mu mën a doon bu ko nit ki téyelut boppam kenn du jóge fenn ñëw di ko téyel. te ñaari bayit a ngi nii yu Sëriñ Tuubaa wax yooyu jar na bis bu mel nii ñu di ko amal semaine bu ne wala weer wu ne. ñaari bayit a ngi nii wax mooy dafa wax ni fa ma dugg muy kuréelu yàlla ba mu tànn la ma ca dugal mooy samay xalima. damat niyal aqlaamu lil jundil kiram wa qaada lillahu biha xayra maram. dafa wax ni xalima yi samay xalima yoo ma yóbbu ba boole ma ca kuréel bu tedd ba, te ngeen ji lu dee fi sàkku it ci sama xalima yi la ma ko sunu borom maye. gannaaw nag sëriñ bi la ko boole fa mu bokk lim am lépp li ko may nangam la mu joxañ nu ko, loolee war nañ ko fonk. te bu nu ko fonkul nag kenn du jóge fenn dinu ko fonkal, ñun ñoo koy fonkal suñu bopp. dellu wax ne tabassama al muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukkal xannaasi. wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam samay jinaas daf ciy muuñ, waaye noonu muy muuñ loo yonente bi nag noonu lay jooyloo iblis. muy lu tax ñu war a fonk xasida yi. mu doon mbir moo xam ni dafay dégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kitaabati tubashiru almushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. wax nañ dafay dégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te diis na ci iblis diisaay goo xam ni moo gën a garaaw kanu ci moom kanu. muy lu tax ñu war a fonk xaside yi seet nuñ koy waggare. kon bis bi mu ngoogu bis la buñ jagleel xaside yi ngir seet nu ñu koy saytoo. dadi nag sunu borom tabaraka wa taala moo bind doomu aadama. bi mu bindee nit ñi it dafa leen a def ñu wuute ci ay jëmm. gis ñaar ñu niroo ci jëmm bay benn lu jafe la fi mu toll nii. man nga ni niroo nañu de waaye saa bu ñu teewoon ñoom ñaar rek nga gis juyoo ci ñoom. waaye noonu jëmm yi wuutee ba kenn mënut a gis ñaari jëmm yu niroo bay benn, noonu la xalaat yi wuute, noonu la gëm-gëm yi wuute, noonu la gis-gis yi wuute. moo tax lépp loo gëm ba attan caa xeex attan caa joxe sa bakkan ngir mu taxaw
nit weddi na ko ba attan caa xeex attana joxe bakkanam ngir mu bañ a taxaw loolu lu mat di xam la. lépp loo gëm ko 100% ba attana joxe sa bakkan ngir mu taxaw nit weddi na ko 100% ba attana joxe bakkanam ngir mu bañ a taxaw lu mat di xam la. waaye li kenn nattablewul nag wala boog benn jullit du ko nattable mooy ne sunu borom bi muy bind bindee fii di leen bind ngir ñu jaamu ko loolu yaakaar naa benn jullit du ci jiwa la ca des muy loo xam ne yaakaar naa benn jullit du ci wuute mooy ni dafa yónni yonente yi ngir ñu leeral jaamu googu xeetu jaamu googu loolu ba tey yaakaar naa wuute du ci am. te doomu aadama suñu borom bi mu ko bindee daf koo bind mu doon aw xott xamul dara mënul dara amul dara suñu borom ba mu bindee doomu aadama daf koo bind mu doon aw xott xamul dara mënul dara amul dara. am na ci hadisul qudsi bu Abu Zarr nettali jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li muy nettali ci waxi boromam mu wax ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytu yéen ñépp réer ba mu des ki ma gindi. mu del wax ne yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu yéen ñépp rafle ba mu des ki ma woddu. del wax ne yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtu yéen ñëpp a xiif ba mu des ki ma lele ba ci yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam li ko sun borom wax mooy lan mooy ak ngëm xamoo ko woon lan mooy alquran xamoo ko woon jëkk ma di la ko xamal ma kunta tadri mal kitaabu wala al iman ba ci yonente bi sax xamoo woon lan mooy alquran xamoo woon lan mooy ak ngëm waaye ak leer la walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina dañ ko def mu doon ak leer koo xam dañuy seet ku nu neex ci sunuy jaam ñu gindee la ci. kon mooy ki sunu boroom waxyu gi mu jottali ko nit ñi jël ko biñ demee ba gisatuñu ko nag la fa des mooy ñu seet lettre boobu mënu andi loon nan la ñu koy dégg ay déggeen rek a ci nekk dinaaw mu mel ni gannaaw bu yonente bi demee bàyyeenu bataaxel bi ñuy seet nu ñu ko dégg ku ci ne saw déggeen rek nga mën a génne waaye nag la imam Malik waxoon amul kenn koo xam nag da nga dégg ñëpp jël loo saw déggeen amul kenn kuy dégg te du la nga dégg dañuy seet lu ñu ciy jël la jël ñu bàyyee la ko ma min ahadin illa wa yuxadu min qawlihi wa yuraddu illa ba mu des borom barab bi mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juyoo saxaaba yi defoon nañu ko ñi leen topp taabi'oon yi ñëw di juyoo kii ni nii laa ko gisee loolu moom mbirum doomu aadama la. kon jóg ngir dindi ak juyoo ci àdduna dafa koy def ak juyoo du fi jóg bu mukk loolu sunu borom wax waaye nag da di ñay dajaloo di booloo di jàppalante di dimbalante ci lu baax ñooñee ñooy ña sunu borom yërëm wala yazaaluna muxtalifiina illa man rahima rabbuk ña mu ca génnee ci juyoo bi mooy ñi sunu borom jublu yërëm yàlla na ci sunu borom boole. mu mel ni kon diine ñetti xaaj la comme ni mu dikkee ci xadis bi ñuy tuddee xadisu Jibril Omar ibn Xataab nettali ko ñetti xaaj la benn bi mooy liimaan te école tawxiid wéetal suñu borom am école bu ko représenté muy liimaan boobu ak l'islam te fuqahaa yi représenté ko ci école ak lihsaan te la ko représenté mooy tasawuf école yooyu yëpp nag
li gën a sax gën a lëng ci li borom xam-xam yi d'accord mooy ne lu ci ne dees na ci def ijtihaad muy école tawxiid wuute nañ ci ay déggin kii ni nii la kii ni nee la kii ni nee la waaye li ñu ciy ñor ñun mooy li ci doon ngir yi ahlu sunna ñi nga xam ne ay ngir lañ yu dëppoo ak sunna wuute nañu ci ñetti ngir ci wàllu tawxid muy madhabu abul hasan ali ibnu ismail al ashari ba ca des mooy ngirum abu mansour al maturidi te sax liñ wuute ñoom ñaar bëriwul danañ koy lim ba mat juróom-ñaari tomb yoo xam ne ci la ñuy jóge ngir ma ca des mooy ngirum xanaabila yi te moo siiwee jamono bi ñu toll al mazhabu salafi mazhabu salafi lañ koy tuddee waaye amu ci benn ngir ci ngir yooyu bu doonul mazhab salafi ndax asalaf bu ñu ko waxee mooy ñetti xarnu yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñoo gën ci aw xeetam te amu ci menn ngir ci ngir yi bu ci wéeruwul ci ñetti xarnu yooyu kon ngir yëpp ay salafi yoon la moo tax benn docteur bu ñuy wax imam Bouti yu dafa daal def ab téere tuddee ko as-salafiyya marhalatun zamaniyatun mubaraka la mazhabun islami moom nee na ab temps la ay jamono la fi jaar yu baax rek waaye nag du am ngir parce que buñ ne man maay mazhabu salafi yi ñeneen ña jël ñëpp ay salafi yoon la parce que seenum ngir mi ngi wéeru ci jamono yooyu jamono yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñooy xarnu yi gën ci xarnu yi kon bépp ngir ci ñetti ngir yi ma tudd bu ci bëgg a féetewoo sunna ni man mii rek maa féetewoo sunna ña ci des bokkuñu ci juum na buñ duggee ci cadre al islam ba tey ay ngir yu bari la yoo xam ne mën na su ko lim waaye ñeent yi ci gën a siiw fii mooy al mazahibul arbaa muy ngir mi nga xam ni moom la imaamu Malik jiite wala Abu Hanifa wala Shafii wala Ahmad ba tey ngir yooyu ku ci bëgg a jàpp mel na ngir nga doon ab Maliki ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara mbaa nga doon ab Hanbali ba tax nga ne ña ca des nekkuñ ci dara mbaa nga doon ab Shafii ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara mbaa nga doon ab Hanafi ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara jóom nga loolu njuumte la waaye ni ijtihaad amee ci aqida ba tax mu def ñetti ngir yooyu ma tuddoon léegi ci ngiri tawhid mu amee ko ci fiq ba ma tudd ci ñeenti ngir yooyu noonu la ijtihaad amee ci baabul ihsaan te mooy at tasawuf wala boog tasawuf moo ko représenté loolu kon moo andi limu turuq yi ijtihaad kenn ku ne ak méthode ba ngay doxe ak na ngay wane yàlla loolu moo andi turuqu sofiya yi doon mutaaddida dëgg la sax am na ci nit ñi ñoo xam ni la ñuy jàpp ñoom mooy sunna maanaam diine bu ñu nee sharia dañ naan indil ma aaya alquran mbaa indil ma hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam bépp déggiin boo xam ni boroom xam-xam déggoon na ko déggee ko ci alquran mbaa mu dégg ko ci sunna ñoom loola dañu koy refoulé jàpp ni bokkul ci diine ci loolu moo waral ñenn ci nit ñi boo nee ci ngir sàngam laa bokk ñu ne léegi kon da ngaa bàyyi yonente bi pour jàpp Malik mbaa da ngaa bàyyi yonente bi ngir jàpp Abu Hanifa mbaa da ngaa bàyyi yonente bi pour jàpp diw waaye fekk ne bu amoon ak dégg dana xam ne kooku yi toppewuñ ko lu dul lu mu dégg ci wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam te li wérit mooy tetub alquran bu leer boo xam ni alquran la ba noppi leer ci aw déggin mbaa mu doon hadis yonente bi buñ topp ba mu wér ba noppi mu leer ci aw déggin loolu du mazhabu kenn ngir buñ koy wax mooy déggin wañ dégg ci alquran mbaa ñu dégg ko ci sunna waaye aaya alquran bi direct boo xam ne déggin wi kenn nattabli ko lu mel ne aqimu salaat wala hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam direct boo xam ne déggin waa amuti nattabli loolu du ngirum kenn saa buñ nee ngir rek déggin wa borom xam-xam dégg ci alquran mbaa mu dégg ko ci wax yonente bi loolu moo tax ñu naan ngir jamono yi jullit yi doone ay jullit nag daan dund diine jamono yooya
mbokkoog diine daan dox wér lool ci milieu yépp. jamono ba mu daan dox jullit bu ne day rafet njort ci moroomam jullitam ba mu gënal ko boppam. mos naa ko fee nettali ci wax ni ci gaswatul Yarmuk, maarakatul Yarmuk, ñeent ñu daan mar bay la ci di bëgg a dee, am ku tànqan potub ndox ñëw ci kenn mu xool moroom ja jàpp ni kenn mu ma gën a sonn mu joxañ waa ji yoroon pot ndox bi mu dem ci kooka. ba mu demee ci kooka gis keneen kuy lacc la ci mu jàpp moo ko gën a sonn mu joxañ kooka ñu yóbbu pot ndox bi foofu. bañ demee ca kooka gis keneen ku dend ak moom kuy lacc la ci mu jàpp moo ko gën a sonn mu joxañ pot ndox bi ca kooka. noonu lañ def ba ñoom ñeent ñëpp a faatu kenn na ci pot ndox bi. loolu mooy dëgg diine. ku ci ne rek yéene nga sa bopp la nga yéene sa morom mbaa nga yéene sax sa morom loo xam ne yéene woo ko sa bopp. biñ demee nag ba ay xal su dugg yu bari yàqu nag loolu moo andi daanaka juyoo yu bari yi ak bañante yu bari yi ak ngir yu bari ndax ku ne rek mën ngaa dégg saw déggin yor sam ngir di ca dox ba noppi lenn boole leen muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah jullee juróom boole leen lépp boole leen loolu daa war a maa nekk. waaye nag li am solo mooy nit ki bu tànnee ba xool ndax yonente bi sax bëgguñ nga gëm ko ci ak mbëbëstal yàlla sax bëgguñ nga jekki-jekki rek ñu ne gëm naa nga ni gëm naa da nga ko war a segg ba mu doy la nga gëm ko. boo xasee xam fi ngay tax si sànq nag nga teg ko fa te am fayda ndax suñu borom kat li mu wax mooy ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee danañu la génnee ci la nga nekkoon te duñu la dugal ci dara. wa in tuti aksara man fi l ardi yudilluka an sabilillah ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee danañu la sànq wàcce la yoonu yàlla te duñu la dugal ci lu leer. te ab julit yonent bi ne woon na du nekk al toppe immaa mooy koo xam ni day yëngutu ci dara buñ ko laajee mun damaa gis mbooloo mi ñu ciy yëngutu képp kat waaye xamu fu ñu ko teg sax nag ko loolu bokkuñ ko ci julit dañu bëgg julit bi ñor doon ko ñaw koo xam lu muy dugg dina daf koy segg ba mu doy mu dugg ca bu la doy rek bàyyi. te boo waxee ba topp nit bàyyi la nga nekkoon mu doon lu wér lu la sunu borom baaxe nga bàyyi ko ngir toppe kooka responsabilité ba la ca yàlla yan du la ko booleeg moom ndax alquran ne na wala tasiru waasiratun wisra uxra dellu wax ne wa an laysa lil insani illa ma saa. seytaane sax bu waxee ba yàqal nit ki ba réeral ko bu ko nit ki naree condamné lu mu koy wax ma kaana li alaykum min sultaan waxuma woon ci yéen wenn yoon kat illa an daawtukum fastajabtum li damaa taxaw fee di leen convaincre di wax rek yéen ngeen gëm li ma waxoon topp si ma problème bu leen ciy fekk yéen di ci fekk waaye sama yoon du ci nekk. nit ki la gën a jege ci ak mbokk muy sa way juru bopp mbaa sa doomi bopp amul benn responsabilité bu mu lay yanul yow mal xiyam ëllëg kenn ku ne ëllëg yow directement yow la sa borom di seq li muy seq ak yow bàyyi du ñëw doom du ñëw ndax su borom nee na wattaqu yawman yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'an na ngeen moytu bisa ngi ñëw boo xam ni doom du amal bàyyi njëriñ bàyyi du amal doomam benn njëriñ kenn ku ne sa responsabilité bopp yow lañ ko yan kon moo tax dañuy bëgg nit ki amub segg akub settantal ci li muy def ba la ko doy fa muy teg tànkam mu xam ko. nit kële gën a jege ci mbokk bu amoon tànk buy metti mbaa bëñ buy metti mbaa bopp buy metti lu mu la jege métit woowee du la tuuti loolu képp mën na ci jànge ni wala taziru waziratun wisra uxra. nit ka la gën a jege ci mbokk bu suuroon ba fër yow nga fanaan sa xiif fëram googee du wàññi ci xiif bi dara loolu des na ci dégg ni wa an laysa lil insani illa ma saa. moo tax Sëriñ Fallu ku déggoon alquran la fa am mag mum toogal biñ laajee mag ma ni ko walal axiratu xayrun laka min al ula nu ngeen koy firee mu ni walal axiratu fireele ko kooka ni ko walal axiratu seng yu màggat yi la Sëñ Fallu mu jamaay nga defar ci sa kër ga
xayrun laka moo gën fopp ci yow minal uulaa ca sengi jàmbur yu yees yi ngay jëloon ñu dumale ci ba ñu bëgg a dee. mu ne ko man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha noo koy firee sëriñ Fall ni ko waaw boobu moom bàyyil ma tontu ko ne ko man amila ku tibbu saalihan tibbu neex fa li nafsihi ñeel na gémmiñam képp wa man asaa ku daggu yat nag fa alayha ci kawam rek ca kawam bi def. Sëriñ Tuubaa mësta juyoo mukk ak alquran mësta juyoo mukk ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom daana wax ne bu kenn ci yéen jàpp ni dañu koy tungoom di ko tàbbal aljanna. woote sëriñ bi ak wuy si talibe yi weesuwut dégg nga woote suñu borom nga bëgg a wujji te xamoo fooy jaar nga gis ku la doy koo jàpp ni mën na laa yóbbu nga ñëw ne ko damaa bëggoon day nga yóbbu ma wujji mun la bismillah nga topp ci ginnaaw. boo demee ba pakk yu mu xamoon ci yoon bi ngeen bëgg caa àgg mu xamal ne lii kat fii kat pakk la na nga def nag bu ngeen demee ba dallu ba nga jàpp ne da nga àgg ci kër ga mun la àggagoo kat dañ doon noppalu képp jógal mu ne diggante ak sëriñ ku tali bi weesuwul loolu. kon Sëriñ Tuubaa mësta juyoo ak alquran mësta juyoo ak sunna ab wooteem du dara lu weesu ku togg ndab aw ñam defar ko ba mu baax mu teg ko ni bismillah te bi muy wootee ñëpp la woo ka suñ borom tawfeexale mu ñëw yàlla tawfeexal ne ko mu ñëw kam ko defalu ko waaye du weesuwul ku togg aw ñam ba mu ñor mu woote te bi muy wootee ñëpp la woo. kon noonu yàlla yónnee woon ay yonente ñu ñëw di leeral li taxoon suñu borom bind bindeef yi seeni méthodes yi ñu daan jàngalee wuute te fekk fañ jëm fépp benn la fañ jëm fépp fenn la muy bëgg nit ñi wéetal yàlla ci jàmm te di ko jàmm moom képp. noonu la borom xam-xam yi ak nit yàlla yi juyoo ci ay méthodes yu ñuy jaarale seeni nit pour defar leen waaye fekk ne jubluwaay bi benn la. kullun nag yaamalu ala shakilati comme ni ko suñu borom waxee ku ne nag da ngay seet na nga mën rek nga doxee. moo tax Serigne Touba laa séddale woon na ni ñetti sëriñ am dafa am benn sëriñ boo xam ne cheikhu taalim la da day jàngal texte bi ba nga dégg ko mu bàyyi la nga dem. am beneen sëriñ boo xam ne cheikhu tarbiya la mooy daf lay yar nërgën ci say cër ba doo mën a tee génn. beneen sëriñ ba ca des mooy cheikhu tarqiya te mooy ku lay yéege ba nga am yéeg-yéeg si diggante sa borom. bu ku ne xamee sab dayoo nag bu ku ne xamee ab dayoom taxaw fa jafe-jafe du am. xasida yii ñu dajaloo tey nag ngir waxtaane ko wasiila la mooy benn yoon la bu ñuy jaar ngir defar doomu aadama bi ndax nit suñu borom daf cee boole ay baax yu baree bari ak i bon yu baree bari. dafa mel ni ñu ko bindee ci ak leer mu jóge ci yàlla ñu bindee ko ci ngëbub suuf bi représenté bànneex ak ci aju loolu moo waral nit mën naa baax ba mel ni malaayka mbaa mu gën ko waaye mën naa bon a bon ba yées seytaane. tarbiya nag bu ñu ko waxee dañuy defar nit ki ba xaajale ñaar yooyu ba fexe ba la doon baax ci moom ñu fésal ko ba mu fés la nekkoon ci moom tey ay bon ñu suul ko ba mu ñu nërgën ko ba mu suul ba du feeñati. tarbiya dara lu doon. tarbiya dafa am ay yoon yu bari yu ñuy jaar ngir defar nit ki xam naa bokk na ci yi ci ëpp solo muy di tudd yàlla lu bari sikar. moo tax suñu borom digal jullit yi ci béréb yu bari di leen sikar te sikar soosu mu lënkale ko akuk bari mooy nay bari. jamonoy jihaad temps di jihaad ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kasiran saa bu ngeen dajeeg ab kuréel ci jihaad na ngeen sax tey tudd yàlla lu bari. dellu ci biir julli mu ne wazkur isma rabbika bukratan wa asila na ngay tudd suñ borom ci suba ak ci ngoon. jamonoy aj mu ne fa ida qadaytum manasikakum fadkuru llaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra. ginnaaw bi mu bësa lépp ci julli ci la waxee loolu wazkur isma rabbika bukratan wa asila. jamono yi ak mu ne fa ida qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra. buñ ko bëbësalee boole lépp yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira yéen ñi gëm di leen tudd yàlla di leen ko fàttaliku lu bari.
boo demee ci saxiixu muslim saxiixu buxaari da nga ci fekk xadis bu abu musa al ashari yu nett li jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne kii tudd yàlla ak ki ko dul tudd mi ngi mel ni kii dund ak ki dee. boo demee ci saxiixu muslim ñu jële ci abu hurayra radiallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon dox ci yoonu makka ba romb doj wu ñuy wax jumdaan mu daal ne dox leen fii jumdaan la daal ne sabaqal mufarriduna way wéetal yi day raw nañu. ñu ne ko ñan ñooy al mufarriduna ya rasulallah mu ni ñii tudd yàlla lu bari azakiruna allaha kathiran wa zakirat. naka noonu ci Tirmisi ñu jële ci Anas radiallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen rombee dari aljanna na ngeen fa sàmm. ñu ne ko lan mooy dari aljanna yi mu ni jataay yi sikkar yi jataay yi ñuy dajaloo di tudd yàlla. am na ku ñuy wax Abdullah ibnu Busr radiallahu anhu ne dafa am benn waay bu ñëw ci yonente bi laaj ko ne ko man de sharia islam yi dafa bari ci man lool ma bëggoon nga tànnal ma loo xam ni dama cay sax. yonente bi ne ko fexeel ba saw làmmiñ bu mu dañ di tooy ci tudd yàlla. loolu de mas na maa laaj mas na maa toog ak Sëriñ Saliou ne ko man de alquran ak turu yàlla yi ak xasida dafa bari ci man lool ma bëggoon nga tànnal ma ci loo xam ne boo ko xasee tànn dama cay jàpp te li des ma bàyyi. loolu sax ba ma ko koy laaj gisuma woon hadis bi waaye mu ne ma bu dee alquran ak xasida moom lépp am nga ci ndigal. bu dee lu mel ni turu yàlla yi loo ci topp ba mu jógee fu wér baax na waaye lu ci dul lu demee noonu nag matul di bari nan la ma ko wax. daal may xamal ne ma xasida téere bi ñu wax muqaddamatul xidma daal laa xam ne mag ñi daanañu wax ne matul di bari kooku mënta ñàkk jàng yi nga di ko xaaj. loolu la ma ci tegal. mu mel ni kon lu ne rek kuréel bu ne rek ña ca gën mooy ña ëpp lu ñuy tudd yàlla. imam ahmad dafa nett li jëlee ci Muaz ibnu Jabal radiallahu anhu mu wax ne dafa am benn waay bu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñiy jihaad ana ñu ci ëpp ak pay mu ni leen ña ca ëpp lu ñuy fàttaliku yàlla ña ca ëpp lu ñuy tudd yàlla ñooñu ña ci ëpp ak pay. mu laaj ko ni ko ñu baax ñi ñan ñoo ci ëpp ak pay mu ni leen ñi ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ñoo ci ëpp yool. mu tudd ko julli way julli yi ana ñan ñoo ci gën ña ci ëpp ak pay mu ni leen ña ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ci seen biiru julli. noonu la ko tuddee koor tudd ko aj tudd ko sarxe lu ci ne yonent bi di wax ni ña ca ëpp lu ñuy tudd yàlla daal mooy ña ca ëpp ab yool. ba foofu Aboubacar wax Omar ibnu Xataab ni ko yaa aba Hafs dahaba zakiruna bi kulli xayrin kon de yow sikarkat yi yóbbu nañ yiw yépp nee na yonent bi ni ko waaw. xadis boobu Ahmad ak Tabaraani yi ñoo ko nettali. kon jataayu sikar muy jataay buñ toog di fa tudd yàlla jàng alquran dafa jàng xasida dafa am ay teggeen yu mu laaj. moom la sëriñ bi wax ci masalikul jinaan ni wa udda min aadaabi dikri zakiri juluusa abdin fi makanin tahiri mustaqbil alqiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. mu ni bokk na ci teggi ni ku toog di tudd yàlla nga toog ci jotaay bu laab ba noppi jublu penku sarank laayu mbaa nga bank say tànk mel ni kuy julli ba noppi xeeñoo xet gu neex tayyiba raihatin id la yaxlu la taxlu majalisu dikri ida ma yajlu min almalaikati bistimaai wa mumin aljinni ala alijmaai. dafa bëgg ki toog di jàng alquran mbaa muy jàng xasida mbaa muy tudd tur yàlla mu toog toogaay bu jekk bank ay tànkam mbaa mu ferank laayu xeeñoo xet gu neex ndax nee na jotaay bu mel noonu dadul wecc ay malaayka fokk rek ay malaayka dañuy teew di déglu mbaa jinne yi gëm kon nga jox leen war ma loolu sëriñ bi lim na ko ci teggini kuy sikar. kan mooy Sëriñ Tuba kan mooy Sëriñ Tuba duñ ko mën a tudde nee na nu dul nim tudde boppam mu yaa abdullahi wa xadimu rasulihi jaamu bi yàlla la nangoo tudde boppam
di kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu nu ko tuddee wenn tur wudul woo mooy jëmm ji nga xam ni dafa dégg maanaam laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah dafa dégg maanaam laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mu fab ab dundam ni ko tipp xaaj ko ci digg bi benn bi mu jox ko laa ilaha illa allahu ba ca des mu jox ko muhammadun rasulullah bu ngeen xoolee dundub Sëriñ Tuubaa bépp xasida yi ba xasida yi jeex génnul laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ci ko amul seetantal kasbiya tawxidun wa madxun lin nabi sama fargu gépp mooy wéetal yàlla ak tàgg yonente bi utihu ilahi xaadiman lil wasilati damay topp yàlla di liggéeyal sama wasila daraam génnul laa ilaha illa allahu muhammadun rasul